شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey nag dañuy waxtaane assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir soññ ci bokk yi ci guddi yu mujj yi nga xam ne dara gënu koo yaakaaru ci def lu baax, ndax loo ci def ci lu baax du yam ak nga def ko ci yeneeni bés ni ñu ko waxe woon ci waxtaan wi jiitu. assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag da cee raw ndax dafa yemut ak dara ci jaamu yàlla yi. kuy faral di yër sunu chaîne bii di xidmatu rasul tv te mu nekk ci youtube bi di nga ci xam lu bari insha allahu taala, ndax chaîne boobu dara tax koo jóg lu dul waxtaane ngeen ngi mindeef sallallahu alayhi wa sallam ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. waaye doy na ci rek ngir bañ a guddal li Muhammad ibn Abdirrahman as-Sakhawi wax ci téereem bi tudd al-qawlu al-badi' fi as-salaati ala al-habib ash-shafi' sallallahu alayhi wa sallam. as-Sakhawi nee na as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëf ji yàlla gën a bëgg ci jëf yi. mu ne bokk na ci jëf yi gën a barkeel te ëpp njariñ ci diine, ci àdduna ak ci àllaaxira. nee na boo bëggee baax dëgg wala nga bëgg a am lu baax sàkku ko ci assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nee na li ci nekk ci ay ngëneel yu màgg, li ci nekk ci ay njariñ yu matale doo ko fekk ci ganeen jaamu yàlla gudul moom assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. te doo xam janeen jëf wala janeeni wax ju la mën a may li la salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di may boo ko dee def. bokk yi sun borom subhanahu wa taala dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool lool lool, cofeel gu kenn mënta natt. ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg la moom yàlla. lu waaye defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nangu ko ndax cofeel gum am ci moom. ku jox sa dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko liggéeyal yaa koy gënal ci jaam ñi. amut kenn ci jaamam ñi moom suñu borom subhanahu wa taala kuy bëgg dara ci moom te da nga ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala doo ca jot. muy daraja, muy maqaama, muy ngërëmal yàlla, muy wilaaya, muy doon xejj bi yàlla, muy aljana, muy mucc ci sawara, wala muy laneen lum mën a doon tey njariñal àddina ak alaxira faw nga jaare ko ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne yàlla dana koo sant ba noppi di ko defandoo ak noonu ndax bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dolli ci nag moom asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di jëf joo xam ne noo ko mën a defe yàlla nangul la ko, donte da ngay ngistal sax. boo dee ngistal sax yàlla nangu ko. te jeneen jëf ju mën a doon day am luñ cey nangu ak luñ lay delloo, maanaam luñ dul nangu wala sax ñu bañ caa nangu dara ngir ay rag-rag. te wax nañu ne jëf bu mu mën a doon lu toll ne fepp suuf ci ngistal bu ca tàbbee rek def ko nangu ba mu des salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. waaw kon mbokk yi, nan la jëf ji nga xam ne leeru la ne dinañ ko nangu di gënale jëf ji nga xam ne lu leer la ne dinañ ko nangu ci lu benn sikk-sakk. farata yi nag muy julli waxtu yu juróom, woor weeru koor, natt azaka ci alal ju ko mate, aj màkka bu jàppandee, yooyu yépp ndigali yàlla la. kon boo ko deful yàlla mbugal la. laneen loo mën a def nag ci jaamu yi di ca sàkku lu neex yàlla assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën.
mooy li cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu wax amma salatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa'i lfardi faltantabihi. mbokk yi asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp lay jariñ, muy ko àgg ci yàlla ak kuy door a soobu. doole yi asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamut nu mu toll ku dul yàlla ku yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. lenn ci borom xam-xam yi wax nañu ne ab yéefar sax bu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nangu ko, waaye nag leeral nañu na muy demee. nee na ñaan gi mu ñaan yàlla ne ko jullil ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan googu la yàlla di nangu, ngir fi yàlla teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel gi mu am ci moom ba du delloo genn ñaan gu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag yàlla du ci bindali yéefar bi ab yool, ndax ku gëmul yàlla lu mu mën a def ci lu baax deesu ko ci fay ëllëg yawmal qiyaam. bokk yi asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ cee defare sunu tey ak sunu ëllëg. asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam luñ ko mën a peeseel ëllëg ca bés penc ba mu wat ko. nu say bàkkaar mën a toll buñ ko tegandook li nga doon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli yi gën koo diis. ku ñuy wax abul xafs alkaaridi kilifa gu mag la woon. bi mu faatoo dafa am ku ko gis ci gént ne ko waa noo def ak sa borom nag. abul xafs ne ko sama borom yërëm na ma, jéggal na ma, tabal ma àjjana. waa ji ne ko lu ko waral. abul xafs ne ko bi ma taxawee ci kanam moom subhanahu wa taala dane malaaka yi kii natt leen ay bàkkaaram, natt ay salaatu ala nabiyam sallallahu alayhi wa sallam. waaye bi ñu xoolee rek dañoo gis salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ni mu ëppee bañ daataan àggal yàlla ne leen doy na bàyyi leen ko faf, daldi leen ko yóbbu aljana. dafa am benn waay bu bokkoon ci banu Israil jamonoy Seydina Musa alayhi salaam. kooku nag dafa doonoon ko topp bakkanam, nekk ci li ko neex rek. bi mu faatoo dañ koo sànni, kenn suulu ko. sun borom subhanahu wa taala dal di wax yu Seydina Musa alayhi salaam ne ko waa jooju demal nga jël ko, sangu ko, jullee ko, ndax jéggal naa ko. Seydina Musa alayhi salaam ne ko yow sama borom kii lu ko may loolu. yàlla ne ko waa ji dafa am bés mu ubbi téereb tawreet, maanaam la Torah mooy téere bi ñu yàlla wàcce ci Seydina Musa alayhi salaam. bi mu ko ubbee da caa gis turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di julli ci moom. moo tax ma jéggal ko. saxaaba bu ñuy wax abu kaahil radiyallahu taala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam dane ko yaa aba kaahil man salla alayya kulla yawmin 3 marratin wa kulla laylatin 3 marratin xubban lii wa shawqan ilayya kaana xaqan ala allahi an yaxfira lahu dunubahu tilka allaylati wa dalika alyawm. mu ne képp ku julli ci man bés bu set ñetti yoon ak guddi gu jot ñetti yoon ngir bëgg gooma bëgg ak cofeel goo am ci man, day dal di doon xàq ci yàlla mu jéggal la bàkkaar ya nga defoon ci guddi googa ak bàkkaar ya nga defoon ci bëccëg booba. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.